waaw mais précis nga ne yow lan la waa ji fekk ngay def. maa ngi teg sama xëdd samay beñe dugub xam nga man damaa bëgg beñe dugub teg sama beñe dugub sama café bay commencé xëdd moom mu ñëw fëgg ci bunt bi sama soxna ñëw ne ma kii de nee na Idrissa Seck ngi ci suuf. mooy yéen. mais après yow bi mu tàggoo di ñibbi lan nga ko wax. fii dem sax maa ngi koy tooñ ne ko waa mbaa jot ngaa xëdd mu ne ma fii laa ko yaakaare woon de ma ne ko kon waroon nga yëglu. mais président nag noonu nga wàññiwal si bañ a dugub bi de ndax xam naa ne xelam mu ngi ci. sama gars yi tey dañoo nar a wax si li nga xamante ni mooy njëriñul dugub ak njëriñul bañ a dugub avant tout bala ñuy dem dañ leen di wax ngeen abonné te ngeen di activé cloche bi mais bu leen fàtte di aimé sama gars yi dinañ laal aimé bi waaye daa mel da ngeen di fàtte laal j'aime bi quoi dinañ laal j'aime bi bu baax a baax a baax a baax a baax te di ko partage tamit ñeneen mën see jot ndax j'aime bi ak commentaire yi day tax YouTube vidéo bi mu wan ko ñeneen ñoo xamante ni abonné wu ñoon ndax ñoom it ñu mën a abonné di suivre li nga xamante ni mooy liggéey bi mbokk yi njëriñul dugub nekk na loo xamante ni lu am solo la si dunduk doomu aadama mais waa réewu taax mën nañ ne mënuñ koo xam ndax lan dugub bëriwu fii bi fu bëree daf fee seer parce que fu mel ni réewu taax mën naa ne mën nga dem si benn kër nga am fu lu mat 15 jours te doo gis ñu togg cere doo gis ñu togg laax doo gis ñu togg fonde doo gis ñu togg ñalang sànqal léegi nag dugub boobu noonu avant muy nekk dugub fan lay jaar mooy si suuf lay jaar dañ koy ji boo demee côté Saloum wala côté Casamance mën nañ ko def lu nga xamante moom la ñuy wax faru peut-être côté ba wala Kajoor xëy na man noonu koy waxee beneen baat mais bu dee côté Saloum ak Casamance faru la ñuy wax faru nag boo ko déggee mooy ji te yàlla ji tawagul faru moom nag nan lañ koy defee maam da ngay jël dugub bi def ko si machine mais boo koy def si machine bi du fees parce que bu feesee day digsi bi da koy yàq da koy wal ba mu noy da ngay def par exemple mën nga def ñaari yem nii mën nga def ni ba mu fees nga def si biir defaat ni ba mu fees nga def si biir doy na loolu noonu rek mën na ji loo xamante ni lu yaatoo la kon dugub ji ko jëfewul mën nga ko ji avant muy taw mais bu inconvénient bi si am mooy boo ko ji avant muy taw mooy bu yàlla ji tawee rek moom day saxandoo ak ñax mi kon day bëri ñax day naqaree bay te dugub nag pourtant lu neex a bay la bu fekkee ne nag da nga ko ji si jamono bi nga xamante ne yàlla ji taw na tey si guddi ma xëy dem ji ko ji ba nga ko ji noonu dina sax bu rafet lool te mbay mi du bëri parce que lu tax mbay mi du bëri parce que dugub bi nga koy ji fi machine bi doon jaar jamono boo am na ñax mu fa nekkoon bëggoon commencé sax mais ñax moomu noonu machine bi dagg na ko mooy tax ñax mi du bëri noonu quoi bu dugub bi saxee fa muy sax doo fi gis benn ñax bay ko day yomb léegi nag boo ko faroo ba noppi wala nga ji ko ba noppi la say topp lan la mooy il faut nga raado ko maanaam nga xotti ko xotti bu njëkk bi nga koy xotti nag il faut nga fexe ba nga xamante nii boo koy xotti dugub bi du suulu parce que dugub amul doole dafa néew kàttan par rapport ak li nga xamante ni mooy gerte parce que gerte moom booy gis nañ ne boo koy xotti bu njëkk bi ñu koy wax raadu da nga koy suul bu baax a baax dañ naan la suul ko am na si ñoo xam ne sax dañuy takk tànki machine yi pour mu gën a mën a suulu bu baax mais dugub bëggul loolu parce que dafa néew kàttan amul doole moo tax boo koy xotti mu njëkk da ngay fexe ba doo ko suul moo tax boo koy xotti mu njëkk da ngay fexe maanaam jamono ba nga koy xotti suuf si nekk suuf soo xam ne suuf su fàjj la maanaam suuf si mën nañ ne tooy lool waaye tamit wowul mu si diggante wow daal ak tooy boobu noonu mooy xotti bi nga xamante ni moo gën si dugub boo xotti mu njëkk ba noppi buñ toogee quelques jours 15 jours wala 10 jours yooyu noonu acca waa kër gi dem defi ko li nga xamante moom la ñuy wax bay dugub nag buñ koy bay mën nañ ne benn yoon lañ koy bay benn yoon bokkul ak gerte xam ne gerte moom da nga ko bayaat ko après topp si di defaraat ak géej ak bu nit ñi xëy ak yooyu noonu mais dugub moom benn yoon kese lañ koy bay bu fekkee ne mbay ma baax na buñ koy bay laaj na nga xooti ko pour mu neex a bay sa ko koy bay pour mbay ma man tamit mën a gaaw mais buñ koy bay bu fekkee ne ji bañ ko doon ji dafa sëkk buñ nee sëkk nag maanaam mooy loo xamante ni dafa jegewante dafa tànclante comme nii mën nga ko wàññi par exemple bu defee 5 nii mën nga dindi 3 yi bàyyi fa 2 yi wala nga dindi 2 yi bàyyi fa 3 yi am na ñoo xam ne nag dañuy nayee def noonu parce que dañu naan bu ñu ko defee noonu day yàqu te alors que xamuñ ko ne bu ñu ko defee noonu si la dugub ji di gën a baax bu ñu ko bàyyee nii dañuy naanante
maanaam dañu naante bu si nekk day bëgg naan sa morom bu ñu demee ba war a def dugub ba du bari gub bu ndaw lay doon te dugub ba say nekk du bari boo si bàyyee ñaar yi nag dinañ màgg bu baax gattax ba dana baax dana dëgër gub bi dana rëy lool te dana bari pepp kon da leen ko suqi bu baax a baax da leen ko suqi léegi dugub moomee nag léegi bu fekkee da nga koy bay nag te suqiwoo ko boo koy bay te suqiwoo ko yaakaar naa du la jural lu la neex ndax dañ si def engrais bu bari boo si defee engrais bu bari ba noppi dinañ naanante maanaam comme ni mu war a màggee comme ni ma la ko waxee léegi duñ ko màggee ndax dañuy naanante en plus tamit dugub bi dam war a def dëgg du ko def léegi buñ ko bayee ba pare xoot nañ ko bay nañ ko ba noppi amal sa engrais wis sa jaar sa xotti boo amee engrais def si jaar sa ak xotti mën nañ ne daanaka foofu moom pare nga si ba muy ñoraatee ndax am na noo fa yéex a jaaraatee bala ngay ñëwaat da nga fekk mu màgg boo xamante nii machine dootu fa mën a jaar lu tax machine dootu fa mën a jaar machine bu fa jaaree mën na ko damm mais machine bu fa jaaree yow mi nga xamante ni yaa koy xotti bu fekkee ni digg bëccëg la lépp dana sa yaram lépp dana tooy bu dee ngoon la tàngaay dana la rey ndax la jamono boobu fekk na mu màgg mais jamono ba nga ko bayee xotti nga ko bay nga ko engrais ko profitool balaa mooy màgg yenn màgg yi rek nga xottiwaat ko diggante boobu dana màgg te du am ñax te wala bala muy am ñax dana fekk moom mu passé fi nga xamante ni ñax mën na koo sonal léegi nag boo ko defee loolu ba noppi nag léegi bàyyi ko muy màgg damu pol dem bay foccu léegi fu muy foccee noonu nag avant muy def dugub foog nga koy war a dem di commencé di wëri lan moo tax nga koy wër parce que am na benn rab buy nekk si tool yi ñu koy wax comment dirais-je encore ñu koy wax wànq lañ koy wax wànq lañ ko wax ñun waa Saalum moom Casamance wànq lañ koy wax rab bu ñuul la nii am ay laaf yu xaw a dëgër nii quoi am ay laaf yu xaw a dëgër nii boobu noonu day naan dugub ji jamono bu dugub ji di def pepp bees ci la koy naan moo tax suñu borom kem taananam kenn xamul nu mu toll wala wànq nu mu mel nu muy naanee dugub ji ak beneen rab bi ñuy wax ni moom mooy naan gerte gi ñu koy wax xar-xar dina lekk gerte gi ba mu jeex te du ko xolli bii dana naan dugub ji ba mu jeex moom it te du ko xolli am na sax ñu naan maanaam bu koy naan si taat bi la koy naanee ñii ne bu koy naan sa dugub ba lay naanee mais jamono ba koy naan daanaka mën nañ ne mën nga koo bañ a xam parce que période ba nga fay dem du période bu nga xamante ni moom lay naan quoi parce que mën nañ ne guddi gi la koy naan kon donc di leen bàyyi xel si loolu bu baax boo leen ko bàyyee ba pare bu demee ba war a focc ba war a def dugub dee leen ko wëri pour rab bu fa nekkee ngeen mën koo sàkkal pexe ba dugub ji mën a naat bu baax a baax a baax a baax li si toppaat mooy lan bu demee nag ba nga xamante ni ñor na bu ñoree nan lañ koy def mooy dañ koy daaneel moom la ñuy wax ñett am na nag bu fekkee ne dugub ji yoo xamante ni nag baaxul lool mën nañ ko bañ a ñett mën nañ ko fekk ba mu taxaw rek di ko góob di ko dagg mais nag dugub bu baaxee dëgg bala nga ko koy dagg il faut nga daaneel ko ndax boo ko daaneel doo ko mën a dagg parce que dana gudd benn dana la sonal pour boo koy dagg ndax day gudd quoi te dugub ba guddee rek day diis léegi nag boo ko góobee ba noppi takk ko yóbbu ko sa kër ga période boobu nag mooy période bi nga xamante moo gën a métti si dugub mooy jamono diggante fa nga koy daanelee fa nga koy góobee fa nga koy takkee fa nga koy ngatee ngat mooy yóbbu ko sa kër ga dajale ko benn digg pour comme ça bu woowee ba nga xamante ni pare nga si àll bi machines yi ñëw si dëkk yi village yi di bojju dugub bi loolu mooy ngat léegi nag diggante boobu mooy jàpp naa ne mooy diggante bu gën a métti ci dugub parce que diggante boobu tàngaay dëgg lay tombeel te dugub dafa mën a tàng en plus dafa mën a xot-xot boo ko takkee ba noppi bu fekkee takk ba nga ko takk baaxut dina buus bi da nga koy yenu ba mu ne baax na mu ne tasar jaar nii nga nar faa nekkaat di dajale waat mu jël la beneen temps bu bëree léegi nag buñ ko daggee ba noppi léegi takk ko dem ngat ko léegi xaar machine yi ñëw léegi mu des lan gattax ga rek njëriñ la loo xamante ni kenn xamul nu mu toll léegi gattax gi boo ko fejee mën nga koo defee li nga xamante mooy couverture sa kër sa néeg sa wudd yaa ça dépend yaa xam mais mën na daal couverture mën na tamit li nga xamante mooy tos parce que jamono yi boo demee si yenn dëkk àll yi bu fekkee am nañu ay tracteur jamono ji moom la ñu tosee seen tool yi mën nañ koy defee maanaam tracteur bi day ñëw di ko jàllat bi mu koy jàllat bi muy dugg si biir suuf si ba nga xam ne ni day mokkatoo di jaxasoog suuf si loolu rek tos la
mais gattax gi tamit mën nga ko xonte li nga xamante ni mooy say nag mën nañ koo xonte li nga xamante ni mooy nag kon yaakaar naa ne amul loo xamante ni lu ñu ciy sànni la léegi nag ba nga ko dajale noonu ba noppi machine bi ñëw na bojj na ko nga jël dugub jébbu sa kër ga la sa àll ba noonu moom la ñuy wax xetax maanaam li nga xamante ni yow nit ki soxla ko pour lekk ko mais jur gi soxla nañ ko lool pour lekk ko muy li nga xamante ni muy fas yi loolu boo ko jëlee nga def ko sa pan wala sa bool yi raxas ko ba mu set nga wutal tuuti dugub rek def sa wala nga wutal xorom tuuti rek def sa boo demee ba nga xam ne jamono yi yàlla ji taw na nga war a ji te sa ngooñ bariwul fexeel dajale loolu noonu boo ko amee boo wàccee nga raxas ko ba mu set wecc xam ne suuf si yëpp dañ na bant yu mag yi dindi ko wut xorom tuuti def si fas boo ko taajal yaakaar naa ne boo ko lonkee da nga yéemu si moom. beneen bi mooy dugub ji njëriñul dugub ji parce que ñun baykat yi dugub mooy suñu dund lu tax mooy suñu dund buñ ko bayee ren nii nawet ba nawet del si waat dugub ji dafay nekk maam dugub bi day fekkante fa mu nekk fañ ko def dafay fekkante at daga fay def sa magasin bi kon loolu yaakaar naa ne loolu rek yaakaar naa ni dund la goo xamante ni kenn xamul nu mu toll lu tax mu fay fekkante tamit mooy que ne dañ koy bay lu bari donte si gerte gi la ñuy gën a sonn mais dugub ji moo ñu ëppal njëriñ ñun parce que lu tax dugub ji si la ñuy dund si la ñuy ndékke si la ñuy reer gerte gi lan lañ siy def maanaam mën nañ ne añ kese lañ siy def wala faj yenn soxla yi est-ce que sax gerte gi si la ñu añ parce que ceeb bi moom waaw si yeneen business xëy na si ngay jënd ceeb bi quoi mais à part loolu dugub ngay dundee am soxla jaay dugub dem faju ko war a togg reer togg boj soq dugub dem wali ko def ko cere jooju si la ñuy ndékkewaat kon loolu yaakaar naa ne lu baax a baax la beneen bi nag dikkaat muy fonde gën a tee baax ruy gën a tee baax si li nga xamante ni mooy xale ñelang sànqal na gën a tee baax si li nga xamante ni nag mooy mag bu ñu nee ñelang sànqal mooy ñelang bi nga xam mooy li nga xamante ni maanaam sànqal si da nga koy togg da moom suusal rek nga koy def comme ni ñuy toggee cere nga koy toggee mais boo demee ba mu sotti comme ni ñuy def ñànkatang noonu nga koy def maanaam da nga koy def ñànkatang si bol bi defal ko baase defal ko astafurlah ma ne baase defal ko ñeexu cu wala nga defal ko ñeexu maafe loolu jamono ji raar na Saalum xam naa ne mais lu baax a baax da ngay gis léegi kër gu ko togg borom kër ga fa nekk day wooye paay koñ bi yëpp wala mu wooye paay dëkk bi yëpp ñu ñëw mu mel ni maanaam si xew la ñu nekk ndax am njëriñ gu mu am njëriñ ñelang sànq moom ñelang sànqal xam naa ne waa fii waa réew taax ñoom xamuñu ko mais am na njëriñ. léegi beneen bi nag di cere bi nga xamante ni sama mbokki séeréer yi xam nañ ko bu baax a baax sama mbokki séeréer yi xam nañ ko bu baax xam ne ñoom dañ ciy def laalu guy gi di ci def laalu mbépp mais boo demee Saalum ak Casamance ñoom ba leen waxee laalu guy sax ñoom xamuñu ko laalu guy ñoom si luñ ko xam mooy maafe mais cere moom laalu mbépp lañ ciy def te ñoom seen cere bi doom bi muy gën a ndaw doomu fii nii buñ ne doom bi nag mooy xaw ma sax nu mu ko mën a waxee mooy gën a sew quoi mooy gën a sew bu ndaw lay doon ni xam ne boo koy teg sa làmmañ bi rek maanaam mën nañ ne day reb boo ko booleeg meew mu dem boo ko booleeg soow mu dem boo ko boolee suukar mu dem boo ko boolee xorom mu dem cere mën naa ànd ak lépp mën naa ànd ak ginaar mën naa ànd ak yàpp lu mu mënta àndal bëriwul mën naa ànd ak jën lu mu mënta àndal bëriwul ferñeent yu muy def nag sa yaram bi nag doog a ñëw nekk ferñeent yoo xamante ni yu am solo la parfois boo gisee koo xamante ni dafa juddoo réewu taax yaroo fi ak ku juddoo village yaroo fa sax buñ nekkee da nga leen di xàmmi seen yaram yi ndax lan ñoom ñaar bokkuñu dund nga ñuy dund dugub ji ngay lekk rek maanaam nu muy def sa yaram bi nag mën na koo bañ a rëyal de mën na koo bañ a rëyal yenn rëyal yi quoi mën na la bañ a vëy volume mais da nga dëgër da nga wér këng ngay def wér këng moo tax xam nga hôpital yi nuñ may réewu taax yi nii wala village da ngay gis benn commune boo xamante ni benn hôpital moo fay nekk hôpital bi mën nañu xëy suba ba ngoon jot te duñ gis malade bu ñu gisee malade xamal ne maanaam jigéen ji wérul la kon loolu nga xam ne kon suñu borom am na lu mu def am na lu mu fa def si moom mu di dugub dafa baax ñu doog a ñëw nag si li nga xamante ni mooy wax ji di beñe dugub